muy sëriñ bi keneen ku mënta doon ngay xutbu zaman wala ngay aarif billah ak loo mën a doon rek taalibe nga ci suñu cheikh nag gannaaw moom mooy sëriñ bi taalibe yi ku nekk fa su cër nekk foofu la lay feeñoo loolu moo ci ne rek Cerno Ahmed Baro moo jur Cerno Mansour Baro bi ñuy naan dégg ci Mbuur dafa nekk Mbuur di dem ci àll ba di jàng ay kaamil di jàng ay salaatul faatiha yu bëri di ko def di ko jaamoo yàlla ba benn bis ren garab gi mu nekkoon dafa jaamoo yàlla ñu wan ko benn dingare bu réer réer nga xam ne ay leer yu bëri ñoo fa nekk leer gu ne ak dooleem mu di leen xool am na ci leer yoo dañoo dem bi ci diggante fii ak asamaan fa lañ xem xam leer yoo dem nañ ba romb asamaan bu ñaareel waaye yaa ngi laa ko koy gis muy am benn leer bu nekk ci digg ba leer googa dafa bëtt asamaan yi dem ba ca aras mu romb ko di wéy boobu moom fekk na mu jël tarixa bi sax ba nekk tari waaye ñu ne ko nag leer googu nga gis mu bëtt asamaan yi romb aras ba xamatula fu mu yem ñu ne ko mooy leeru Seydil Hadji Malick ci li ma leen di wax rek ne ku nekk ka lay defar la yàlla di wan mbiram keneen mën na daan nëbb mbiram waaye ñoom ñëpp xalif xulafaa u Cheikh lañ mais ku nekk da nga am sa may mu ne Alaaji Maalik nii de bëgg naa ko gis te baa ma koy gisee bëgg naa ko gis guddi àjjuma mu toog Mbuur ba benn bis mu génn mu dégg ne Seydi Hadji Malick bàyyi ko nit Tiwaawan ñëw na Dakar ngoonu alxames mu gontee Mbuur di ñëw Dakar ba mu ñëwee mu am na xarit bu fa xamoon ñu ne ko wax Ousseynou Dramé mu jaar ci Ousseynou Dramé ne ko man de dama fi dégg Maodo Seydi Hadji Malick dama bëggoon koo gis Ousseynou Dramé ne ko waaw incha allah dana jàpp waaye fu nekk guddi na te yow reeragu la kaay ma jox la reer nga reer ba suur ma yóbbu la nga tëdd nelaw ba suba nga yóbbu la ci Maodo bu ko defee mu ne ko déedéet man Maodo mi ma tax a jóg gannaaw kër gi mu dëkk mu ngi fii su ma gisul kër gi ba ñu ne ma kër gaa ngi nii rek su ma xel du dal mënumaa reer moo ma tax a reer it moo mën a reer ñu ànd mu ne ko wax nañ dem mën na kër gi koy jëfewu ñu àndante kër Ousseynou Dramé ñu jëm ci fii Seydil Hadji Malick bi ñu ñëwee ba jub kër gi ndeke Maodo ngi taxaw ci buntu kër gi mu ne ko waaw gis nga kër gaa ngi nii waxoon naa la ko nee naa la heure bii doo ko mën a gis Seydil Hadji Malick ne ko kooku Ousseynou mu ne ko waaw mu ne ko àndal gan mu ne ko waaw mu ne ko agsi leen Cerno Ahmed Baro mu ne mu dal di ànd ak Ousseynou Dramé ñu ñëw ba fi Seydi Hadji Malick toogoon mu ñëw ba pare toog di leen dalal Cerno Baro mu ne sama borom ne xeer sama bët ma gis Cheikh na Ahmed Tidiane mu ngi toog ci côté bi ma gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog ci côté bi mu ne du dama ko gént de dama leen gis ñu ngi toog ak Seydi Hadji Malick kii toogee ko nit kii toogee ko nit mu ne mu ñaanal ma ne ko man sërif bu ñuy wax sërif Mouhamadou Mokhtar moo ma joxoon mbir dama bëgg nga xeesalal ma sama mbir nekkatu Seydi Hadji Malick xeesalal ko ne ko waaw Ousseynou dem leen ba suba ngeen ñëw nee na ci suba ga maanaam man de lii bëgguma woon mu dagg lii gis yeneen bi face à face gis Cheikh Tidiane face à face lii ke man bëgguma woon mu dagg mu ne ñu dem ma fanaan kër Ousseynou Dramé bi ñu xëyee bi ñuy ñëw di nuyu si Maodo bi ma ñëwee rek na ma leen gisee woon daa leen gis ñu fi toog moo tax kilifaay tarixa bi kenn du dugg seen diggante
nekk nag Cheikh tibb bu jox la ne la téyel yow nag ki la yàlla boole yow fekk sa daan ci yow ñu ngi ko yaa ngi ko déposé Kaffrine nga amee kayit boo nekkoon Dakar rek boo soxlaa kayit foog nga ñëw Kaffrine te Dakar place yi ñu amee kayit dañ ko du jeex waaw ki la yàlla boole kooku ngay jàppal sa ñaari loxo rek li sëñ bi wax rek moo ci am solo boo ko defee rek gis karaam mu ne bi mu ko defee mu nekk fa foog nga ndax li muy gis nit ñaa ngi koy gis nit ñi gisuñ ko léegi ba fa amee ay fan Seydi Hadji Malick xeewi ko ne ko kaay ñu di Mbuur man damay dellu Tiwaawan dal di yëkkati Jawaahirul Maani jox ko ne ko boo demee nga di ci xool mu ne ma ne ko man nag sëñ bi sama jàng soriwul ndax dañuy de jàng naa it téere bi ñëw Ibn Baba waaye foofu laa xem mu ne ko yóbbul rek def li ma la wax ñaar ñi la yàlla wan dañ la jàppale nga xam ne sa daal mooy kaamil bi mooy lépp mooy seddi ñëpp huwal xatmul mumiddu li kulli xul huwal xawsul mughayyisu li kulli jaay su ko defee loolu dafay wane ne taalibu Tijaan yow ci wàllu sa suluk fonkal ñëpp fonkal xulafaawu Cheikh yëpp te na nga fas yéene nag ne ki la yàlla boolee tuuti ci moom rek nga mën a jaar ba def keneen lim xam lu mu bëri bëri loola yow gannaaw sa cër newu ci ñoom dañoo maan wala yii li ñuy yor di ko joxe moom muñ ko de poste la rek dafa mel ni poste la rek boo ñëwee poste nit ñi di jël seeni mandat te yow xamul na fa mandat doo mën a jël waaw su ko defee kon nañ fonk kilifaay tariqa bi yëpp buñ ci doxadal kenn waaw sa koog nag jàpp ko ak sa ñaari loxo waaye bu ko di sax manifester ndax am na noo ko defee mën ngaa dégg ci koo xam ne kii kooku moom jubluwu ko mu wax ca moom lu doon noonu te fekk yaa ko sabab waaw nit yàlla bu la yàlla booleeg moom bëgg ko fonk ko waaye bul manifester rek di wax ay mbiram foo jot wax ko du ñëpp lay sédd ata Cheikh mi nga xam ne mooy sédd ñëpp sax ñëpp jubluwuñ ko su ko defee nag moo tax ba nit ñu baax ñi dañoo war a bëggante dañoo war a soppante waaw ku nekk nag mën nga wax ne bàyyi jiw baax na waaye doo ko xamee ak sa baay bi la jur yow mënoo jaar feneen ba keneen jur la di moom moo la jur il faut nga jox ko cër bi nga ko war a jox loolu la wax ji loolu la hundul waxu sëñ bi loolu la hundul dafa wane ne kenn ku nekk na nga fonk sa baay bi la jur keneen nga def ko bàyyi tax fonk ko waaw su ko defee loolu waxtaan bi loolu moo ci nekk bu ko defee buñ ko jëlee ne dañuy tagg bay daaw rek bàyyi ñu ci des te bay daaw kay cër li nga xam na ko ba pare koo xam ne sa 11 ans ci nga jël wér bi nga amee 15 ans sa turandoo yeewu feeñu la jox la wér may la ne la altine àjjuma ku la ci gis ànd ak cofeel yaramam araam na sama bi nga demee ba am 20 ans 21 ans ñaar fukki at ak benn ci la ko yónnent bi feeñu ak Cheikh Tidiane ñoom ñaar ñëpp ñu defal ko ijaase itlaq ne ko lañ la mayoon ci àjjuma ak altine may nañ ne ko ci bis bu ne kooku xam ngeen ne borom cër loolu mu dund ci ba am juróom-ñaar fukki at ak ñeent doog a génn ak ci ba muy am ñaar fukki at ak benn loolu kay xam ngeen ne kooku kay borom may la waaye li muy nekk borom may dafa am ñu ko yàlla boole ñoo xam ne ñi ñooñu la mën a ñaar waaye xam ne ñoo xam ne moom bokkuñ ci moom lu tere nag ñu xormaal ko keneen nit noonu la wala yu mel ak mën a doon lu martabaam rëy ci yàlla dafa am ñu ko yàlla di boole loolu ca azal la ko yàlla séddale woon ruux su ko defee ñun ñëpp nañ fonk li ñu sëñ bi wax nii moo am solo liñ jëlee ci Cheikh Tidiane ñu fonk ko
téye ko ak suñu ñaari loxo mooy tax ñu am cër ci tariqa bi gannaaw ñoom ñëpp xulafaawu Cheikh lañ ku ci Cheikh jox ndigal rek doonte sax du moo la jox wér waaye bu ko Cheikh joxee ndigal rek na ko joxal diw dara rek mu jox waaw loolu moo ci nekk ñoom ñëpp ci service bi la ñuy liggéey ku ci xëy liggéey loo liggéey dana dem ci loxo Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane rek ko yonent bi Seydi Mouhamadul Ghali ak Sariful Hasani sëriñam bi ko jox wird mu nga dëkk Fuuta Jallo ñu di ko wax Abdou Karim Diallo moo ko jox wird moo ko jox Hizbu Sayfi ci ndigal nee na bu mayee wird wi laazim ak wasifa ak zikrul juma nekk naa ak Abdou Karim lu mat at waaye Sayfi rek li ci la ko mayoon ndigal waaye gannaaw nga xam ne li sëriñ bi wax la mu xamoon mu ngi ko téyewoon ak ñaari loxo ba mu demee aji màkk la fa tase Mouhamadul Ghali nekk magam taalibe du moo ko jox wird waaye mu def ko magam taalibe mu di ko tarbiya di ko tarbiya ba bis Seex Tijaan radiyallaahu anhu wax Mouhamadul Ghali ne ko joxal Amarul Fuutiyu lépp lu mu soxla ci tariqa bi te nga jox ko lijaasa te nga wax ko ne ko yow da nga ko jota rek waaye man maa ko jox loolu daf lay wan ne tariqa bi ñëpp benn masaf la waaye nag kilifa yi cheikh moo leen di samp si ne cheikh moo leen di samp de ku nit ñi samp wala nga samp sa bopp doo jot dara cheikh moo lay samp rek mu mën a nga mën a jot dara cheikh nag bu la sampee fa laay jox li nga moom ne la lii yaa ko moom am lii joxal ma diw am lii joxal ma diw am lii joxal ma diw wala yëpp noonu lañ mel yow nag suñ la juróon ci deret sax te cër yooyu bokk la ci du tax ñu jox la mën nañ laa jox mbëggeelu jureel mën nañ la yëkkati seen alal jox la mën nañ ci jógee nga doon leen waaye du tax ñu jox la suru boobu de parce que moomuñ ko ñoom dañuy liggéey ñu di leen fay kenn ku ci liggéey bi nga liggéey résultat yooyu day dem ci Seexu Tijaan Seexu Tijaan moo yóbbu ko ci yonent bi mooy wax ne suñ Babacar Tambi jox leen ko martaba nanga loolu ci yonent bi lay jógee de ci yonent bi lay jógee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarale ko ci Seexu Tijaan Seexu Tijaan yi yóbbu ko ci ki nga xam ne moom la ko maamam wax loolu pour azal ba abat loolu fi nekk cër bu fi waay am rek yaa ngi koy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko suñ baaw ko waxee sànq mooy jox Seexu Tijaan ne ko joxal jiw nangam parce que boo fa ñëwee rek bis lu nit am nga ne yow itam da nga am loola te yow yónnee wuñ la ko doo ko retiré doo ko mën a jot ku nekk itam dafa am fara foofu yàlla wax ne foofu ngay amee su ko defee ñoom ñëpp nañ leen fonk magu bay daam day am Tambi du ñu bàyyi moo ko jox wér jëlee ko ci Alaaji Abdoulaye Niass mais daf daan dem ci Sidi Hadji Malick bëri na asraar yoo xam ne Sidi Hadji Malick moo ko koy jox day am ndax xam na ne kii ci tarixa bi ci kilifa ci tarixa bi la bokk Cheikh moo koy booleen moom day mag moom mag Sëñ Babacar si keroog bi Hadji Malick bi faatoo marsiya bi mu ko defal marsiya la boo xam ne bi mu ngi ko tëgg ci xuruuf bi al Hadji Malick si te ba muy def taqdim ba dafa wax ne Seydi Hadji Malick si xutbu zaman la woon di xaw si sax te la ko def bu ko defee moo leen di wane tarixa bi moom benn société la rek kilifa gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom directeur bi mooy Cheikh Ahmed Tidiane yàlla nag moo wàcce ci ngëneelam ya def ko ci tarixa képp ko sa tijaan dëggu ñu jox la wérdu bu gën ci silsila nga di ko wérdu fokk nga xam may su fekkee nag nga xam ne may gi su ko yàlla jaarale mooy ki la jox tarixa bu boobaa foofu lay jaar ñëw ci bu ko jaarale ci beneen xalifa yi Cheikh la ko jox rek
ko defee loolu nañ ko jàpp te ñu bañ a foyee suñu bopp di wax naan man ci tariqa bi laa bokk ci tariqa bi laa bokk te ci tariqa bi lim laa joo ko def gis nga bëgg Cheikh Ahmed Tidiane dafa am lu muy maye waaye am na loo xam ne nag nekk taalibeem rek mooy tax nga am te nekk taalibeem nag demul rek ñu tëflil la nga dem toog déedéet ndax bi ngay jël wird bi ci suñ baakaar daf ne la boo ko xasee jàpp de dootoo ko ba nga ne ko waaw d'accord mu jox la ko nga dem ne ko yéen fen nga xaar boo ko jàppee dootoo ko ba nga ne ko ah dangay seetantal bu fekkee danga ko ba soo ko doon man nga bañ a dugg soo ko xasee wax waaw nag boo demee bàyyi ko yow moom du la baax ba wird bi ci sa sal moom du la ba moom boo ko teralee du la bàyyi boo ko doxee du la bàyyi fonk rek la laaj mooy indi njëriñ nag bàyyi ñàkk a bàyyi gi mu lay bàyyi soo ko sabotee boo ko alaku la yàlla ñu càll moo tax bala nga koy jël muqaddam bi war na la wax lu leer aha tariqa bi boo ko jëlee doo ko bàyyi de nga ne ko wax doo ziyaare wali wu ci bokkul de nga ne ko wax doo ko booleeg beneen tariqa de nga ne ko wax mu jox la ko ba pare ñaanal la la jox naa leen digal wutu Cheikh Ahmed Tidiane nga dem yooyu nga sànni ko fële bu ko defee kooku day alaku yàlla nañ ci yàlla Moussa waaw loolu tax Cheikh Moussa toog ci phase ba yàgg mbooloo maa ngi ko war mu ne leen ah sama maam de ñëw na fi léegi digal na ma mu ne diw ak diw ñi jëloon ci tariqa bi ci man dàq na leen ñu ne ko lu tax mu dàq leen mu ne dañoo siyaare ji beneen wali wu bokkul ci tariqa bi tuddu saxaaba loolu tax wali woo wala muy réy réy martaba donte nga xam ne kooku ab sëriñ la sax sama maam ne génne na ko ci tariqa génne na leen ci tariqa moo tax mu jar a moytu te léegi maslaha bi bëri nit ñi àdduna daf leen jaral lu nekk mu dawee ci man jëm ci keneen wàllu xaqiqa duñ ko dund dañ koy foye ëpp nay foye ku bëgg a am li mag ñi amoon di ko dund fokk nga def lañ doon def fonk tariqa bi fonk sarta yi doo ziyaare wali wu ci bokkul doo ko boole beneen mbir de doonte sax mën nga faa am adduna yi si biiram loolu na la ko jaral te bu daraja bëgg am moom la jaral ngay def siyaare wali woo xam ne wali woo bokk ci tariqa bi wala bëgg ñu fonk la wala maslaha soo ko defee da ngay dagg ci tariqa bi ku ci dagg nag yàlla nañ ci yàlla musal dootoo xam ma dëgg leer yi jógee ci Cheikh Tidiane di ñëw ci sa ruux bi dootu ñëwati waaye loolu neex na xam waaye Sénégal rek ñu nga coupé dootoo am courant fokk nga fay bon coupure bi fay facture bi ñu doog laa indi leer tariqa bi itam noonu foog nga tuub bu wér jébbalu bu wér dafa am benn waaye borom xam-xam la woon mu ñëw fees ñëw ci sidna Cheikh radiyallahu anhu ne ko dama bëgg nga jox ma sa tariqa mu ne ko sama tariqa maam la ak tariqa mu ne ko mu ne ko li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma ana illa muqaddamun fiha man muqaddam laa ci rek maay magu muqaddam mu wax ko sàrt yi yëpp waa ji daal di jël wér fekk dafa amoon fatku ci xam-xam bind diiwaan def ay taqaay yi lu ne mu def waaye ba mu demee siyaare wali yu ci bokkul yonent bi def ko dagg wax ko Cheikh Tidiane mu ñëw kër Cheikh bu mu ñëwee Cheikh ne leen dama ko gis borom xam-xam loolu mu def koy wëy yoo xam ne yu ko gën a rafet di tagg Cheikh lu ne mu wax ba ko Cheikh jotee na ko li yëpp sama ñëw man du ma la reconnaître ci sama man dàq na mu dem dugg fu nekk mu fukk ni Cheikh na ngu koo jël moom sonnee ba sonn mu ñëw ci buntu kër Sidna Cheikh radiyallahu anhu ci Daaru Miraay wax Seydi Tayyib Sufyaani ne ko waxal Sidna Cheikh ne ko man maa ngi nii sama kër laa bàyyi
samay soxnaa nga fa samay doom nga léegi li muy man mu jox ma tariqa bi ma dellu toppatoo ji leen su ma joxul fii laay dee ci buntu këram dootuma dem Sidna Cheikh nag boobu la xam ne dogu na dëgg waaw mu ne boobu la ko maamam dellu feeñu ne ko kii tuub na tuub du wér dox nga xam ne mbir yi du yomb de nekkul ci juuma jur nekkul ci xam-xam boo am nekkul ci am boo am déedéet ci xol bi la mbiram xol la mbiram xol nag su ca geesoo amee rek comme ni ko sëñ bi waxee woon ci bayitam boobu bu gestoo amee rek ñoom ñu sànni la parce que yaa am soxla ci ñoom amuñ soxla ci yow te ndigalal yàlla ne moo leen gënal sa ndigal waaye nañ leen ñu fonk tarixa bi ku ko ci mën a jël te rafetal ko jëlal ku ko xam ne kii wax nañ la ko nga dégg ko mu wóor na li ñu wax ni doo ko man ne ko ah man de kon ma demaale bi ca kanam ma seet waaw loolu loo tax ñu di ko wax di waaw waaye nga jël encouragé ne yaa ngi koy jël ba pare dem ne ko yéen gën dootoo wér boo gisee normalement bi nga topp sax Cheikh Mouhamadou Al Hadar Cheikh Tidiane moo ko ijaazal fa mu doon wëree Kaaba gi ca Makka ci di naafila tawaaful naafila fa la ko Xudar feeñoo ne ko yow sa sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane la tudd mu di ko laajte bañ ne ko Maroc la nekk mu dem Maroc dem Fass ñu ne ko Fass la nekk mu dem Fass fekk fi Cheikh jox ko wér Cheikh Mouhamadou Al Hadar ijaazal ko may ko ne ko boo demee nga ijaazal ko kii benn bés jabaram Fatima moom moo ko jox wér ñu ànd di tukki Fatima ci kaw gëlëm gi moom mu ngi téye loo si gëlëm bi moom taalibeem ñii dox di dem ñu romb benn xayma boo xam ne bii ay sëriñ ñoo fa nekk ñu ngi tëgg seen tabala yi di lakk seen yàpp di afra di wëy jabar ji fi mu toog ci kaw gëlëm gi borom këram sama nga xam ci yéen loska bi mu wax ci xolam mu ne ah waay sëriñ ñii lay mel sëriñ dafay am rumbolement am kii am waaye sëriñ boo xam ne bi yow waaw daf na iltifaat xam nga taalib tijaan ñoom karaama fi siiw duñ ko def sax waaye pour sowel ko mu taxawal gëlëm mu taxaw li soxna si wax ci xalaatam xam na ko woo ko ba mu wuyu ko moo si Fatima mu ne ko naam mu tibb ci suuf si ne ko lii lan la bi mu tibbee suuf si rek mu soppeeku wurus ngaram mu xool ko ne ko ah lii di wurus la mu jox ko mu téye ci loxo mu dellu tibbaat mu ne ko lii di wurus la ba mu te ñetti yoon mu ne ko Fatima mu ne ko naam mu ne ko nahnu ma aradna dunya law aradna dunya la kaana lana wala yakunu li gayrina mu ne ko ñun dugul addina la ñuy wut de mu ne ko waaw mu ne ko addina su fekkoon moom la ñuy wut mu ne ko waaw mu ne ko ñun ñoo koy am keneen du ko am mu ne ko tuub naa waaw keneen la ko wax ne ko tuub naa waaw ba mu tuubee mu tarbiye ko fukki nit yi ko Cheikh Tidiane joxoon ne ko jox leen fukki ijaasa yi ko Cheikh Tidiane joxoon bi mu ko tarbiyaa ba tarbiyaa mag benn ijaasa la moom soxna soosu la ko jox mu am fatu da xam ne taalibe yi suñu soxlaa mbir yoo xam ne yi ci wàllu xam-xam la jëm dañuy dem ci moom Fatima ne ko ñun dañu bëggoon nga laajal ne sëñ bi nangam moom bu duggee néegam rek mu ne ko rek Mouhamadou Hafiz feeñu moom wax ko masala yëpp Mouhamadou Hafiz tontu ko te bu leen ko indilee dañu xam ne lii ci sëñ bi la jógee waaw may bu réengu may gën a ki ko doon defe mooy yàlla rek yàlla nag ndem nit moo mën a denc ba kenn du ko xam sàkka yàlla bu ko defee yow saxoo fa dëgg rek boo saxoo fa dëgg rek yàlla dana la
dana la gindi teg la ci yoon parce que yàlla moom amul benn cër su muy dem waxuma la seconde de benn cër si yàlla bëtam du ko teggee ku ci jàng ku nekk foo tuuree ak looy xalaat ak looy dox ak looy bëgg dóor marto ak loo bëgg def ñoo xam na su ko defee nag moom li mu yoree tam fort ci moom du ko teg fu dul foo xam ne fii dafa sell foofu la koy teg gaa yi xam ne dóor marto dóor marto waaw waaw su ko defee moom loolu nañ xam ne sëriñ yi mel ni sëñ baawu kër nii nañ leen ñaan noo waaye nag ñoom yàlla rek moo leen tax a jóg yàlla rek ku leen tax a jóg waaw bu ko defee loolu nañ ko xam jaayuñu ngooñ junni client yuy wut ngooñ xamuñ ci soxla jamaa lañu yor benn Moustapha Samb boo soxla jamaa moo leen gënal junni nit yoo xam ne yi ngooñ la ñu su ko defee ne yow nga ñëw ci moom bëgg ko tànqal ak adduna bu ko defee moom daf day mujj du la mën a du la bëgg a ñàkkal solo ndax jaamu yàlla nga waaye nag li nga koy wut loo moom yoonam nekku ci loolu nañ ko xam ñun ñëpp nañ ko xam waaw nga indil ko suñ la Cheikh radiyallahu anhu dafa am benn waay dafa ñëw nuyu ko ñaari gaay kenn ki yëkkati benn but dirham jox ko mu jël dirham bi di ko wëlbati ba mu nekk mu dugal ko ci poosam kii ñëw jox ko ay millions ba muy jóg mu ne ko yóbbaaleel sa xaalis soxla wu xaalis boo xam ne nanga ma tax ñu di ko joxe man loolu soxla wu ko yóbbu kon du ma yàlla kooka duñu wax ne moom taalibe bi bu poosam duuf lay gën a foog ah duñu wax ne kooku fu mu defar lay wut si ne Cheikh radiyallahu anhu fu mu defar rek lay wut kilifaam yi ko wut ñëpp fu ñu defar la ñuy wut fu ñu ànd ak ñoom ñu defar la ba nga bokk ci ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne que naan ko Sufyaan ashaabuka ashaabi wa fuqaraa'uka fuqaraa'i wa talaamiidatuka talaamiidati loolu la ñuy wut muqaddam yi loolu nañ ko xam xool leen fi ma leen wax ne bay daam lii la xamoon te mas naa leen fi nettali ne am na bis mu jóg di dem Kaffrine paas sax nekkul ci poosam fii Portugal dañ ko dox maa ngi moom ma téye ko tiir yi ñuy def Portugal te Kaffrine lañ doon def li ma ne ko yow Pape yaa ngi doon wax ne yow yoroo dara tey gis naa ku la doon wax di soxla nga ne ko yoroo dara mu ne ma ay yoruma dara bi waaye nag yàlla dañu boole jaamam bu mu bëgg mu paasal ñu nañ def ah déet yalwaanu ñun dañoo bokk toog ci oto bi ci ci mbaar mi di xaar oto bi kaar bi ñëwee car rapide la mu ñëw taxaw suñu Ousmane Wade boobu nga xam ne nekkoon na militaire su mujjoon nekk Kaffrine waaw fekk moo toog ci kanam bi oto bi ñëwee taxaw rek mu gis sëñ bi rek ne ko ah sëñ bi fooy dem Kaffrine mu ne ko wax mu wàcc fii ci gannaaw jox ko ne ko toogal maa ngi moom ñu toog foofu biñ demee ba ci yoon mu ne ko apprenti bi góor gële toog ak xale bi mu nekkal noonu man maa leen di paasal moo ñu paasal waaye moom ko yéen am ko الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا